Assalamu alaikum, bienvenue à Fetal Marketing TV. Mon et n'y fit de coupe chez Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Touba Mbak. N'y fit pour le marché au cas de Touba. Nous, celle-ci, si nous voulons, vous verrez place boutique pour tout Touba 28. Bala ñuy door comme niñ ko waxé won xam nga fi ñing ci Touba kon liñ jëk def moy lacc café gi señ bes ko mën nañ am café en attendant xay di jolli señ mo do señ la le café gi ñeu wax bismillah ak sa ñi ngi dëndat suñu mbokk suñu invité tay mu ngi tuddu señ Abdoulah señ Abdoulah dégg ci bu baax ñu waxtaan ci boutique bi ci lay nga nandi café gi tuuti maa ngi leen di fàttali ne maa ngi nekk en direct tay fii ci Touba Mbacké ñu ngi ñëwoon ci Magal Kassra yeeg ñu profité waale xolaale bi suñu quelque xarit ñu waxtaan tey ci wàllu marketing ci beneen anam muy ci wàllu olof muy tey suñu première émission bu nekk en direct depuis Touba mais également nekk suñu première émission bu ñu def 100% wolof ànd ak suñu mbokk yu nekk Touba 28. Suñ bi mën nañ la bàyyi nga présenté wu suñu mbokk yu ñuy seetaan ci en direct. Waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbokk yi ginnaaw bu ngeen ñëwoo ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen màgg ak leen ndokkeel ci màgg bi nga xam ne dañ bàyyi ko. Di ñaan mboolem boo xam ne ñu woon kee si rek suñu doon defal ko Khadim Aliou Sahir Bat yi di leen waxal tey ñu ngi Touba 28 fas yéene jàll la comme bagage yi nga xam ne ñu ngi am comme marchandise bi ci marque yi am ak qualité bi daf leen ci yéene xamal ñu nga xam ne lépp lu leen soxlaa di ko wute rek di leen ñëwee Touba 28 ci ko xool marché ak ñu ngi d' accord kon seen laaj fi ñu tàmbalee moo ñoo ànd ak yow nga wax ñu. Yan bagage ngay jaay bisimilah. Waaw bagage yi may jaay bokk na ci ay butu. Mën nga ko génne ñu xool ko. Waaw bisimilah nu mel génne ñu xool tegal ñu ci kaw table bi léegi dañuy génne yëpp benn benn nga teg ko boo paree nga décortiquer moo. Waaw ak appareil butu lan ngay jaayaat. Waaw maa ngi jaay ay écouteurs. Génne écouteur yi ma xool. iPhone original Samsung. Voilà. Bismillah. Original. iPhone original bi. Am na ay speaker aussi. Gënal. Tey na lépp génn nag ñu teel ko ci kaw table. D' accord lii mooy speaker. Speaker. D' accord tegal speaker yi ñu xool. Am nga ay carte mémoire. Carte mémoire am na. Gënal ñu nit ñi bisimilah. Voilà ay carte mémoire original. À part loolu yan lan nga am ah lii nga am ci bagage. Non am nañ ci ay souris. Bisimilah indi souris indi jinax yi ñu xool. Voilà. Voilà souris sans fil. C'est bon c'est bon. C'est bon benn la benn souris la. Ok d' accord. Voilà. Jeex na lii ngay jaay. Non am nañ fi batterie original yi. Indi batterie original la ñu xool. Huawei yi. Batterie Huawei la. Techno yi Itel. Itel d' accord très bien. iPhone yëpp am na fi. Am nga aussi ay pochette. Voilà pochette am na fi. Indi pochette yi ñu xool te boole boole ni wax làkki boo indi pochette yi ñu xool. te ñu ngi sa daal ñu ngi leen di jaajëfal maa ngi leen di fàttali tey moom maa ngi fii Touba Mbacké moom. Indi ma pochette yi ma xool. Am nga pochette bu mboq. Pochette mboq yi am na. Indi mboq. ma wan ne man ñàkk ma dara quoi. d' accord. dégal nii voilà am nga clé USB indi nga clé USB am nga carte mémoire yi waaw indi affaire yi torsi torsi lampe ordinateur yi câble USB bu bees bële waaw léegi nañu tàmbalee ci lii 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 lu mu jëriñ wan ñu lii lu mu jëriñ ci ordinateur bee waaw kii dafa nekk lampe USB la
nga xamné boko rofé ni ci bir rek ñu jël koor bolé voilà très bien kon li lampe bu day war la bo xamné tay bu féké da ngay liggé au lieu ngay déranger ni nga nekkal dang ko jëre mom mou lay nital clavier bi bu féké da nga amo clavier rétro éclair n'est pas lolu bo mé clavier nekul rétro éclairé dang koy brancher rek mom mou lay nital amna du dérange ni nga nekkal sernam seru non mom na seru seru gina ñu ngeen wax ñëk kon ñu bay ñëgi non dafa ko soxla rek man na fi ñu biñu la légui wañu li wañu li lu ci nekk lu muy jari wa li dafa nekk speaker na amna bluetooth dañu jël carte USB d'accord dañu jël carte mémoire tay même fekkane amul carte USB amul carte mémoire man nga ko connecter ak sa téléphone rek d'accord comme son bu len yex mu la koy jox comme ni nga bëgg d'accord man nañ ko essayer wa man lañ ci essayer essayer lu xol dama ka la bëgg man nañ ko essayer ci iPad ah bien sûr moy bi ni wa mo ko konté wona wa image bi manam ni nga ngi directement fi wagné day gën fi né mi ngi wagné né mi ngi wagné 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 d'accord da nga wagné da nga mom mu and ak ñun ci suñu son bi yépp dégg nga d'accord bismillah légui wagné ñu Très bien. Je vais vous dire que je suis ici à Touba 28,
dënd ak Abdoulla santé bi fatale ma santé bi Ndiaye la santé Abdoulla Ndiaye ñi waxtaan tay ci mom limuy jaay fi ci Touba mom nak bokku na ci mom sa déjà mom moy commerçant accessoire téléphone bi gëna mak ci Touba lool motax ñu jaar fi siara ko ginaaw bi jugé ci Kassou Radio bi Seigne Abdoulla ko rek la bay ngi ko ne dégg da ngay jaay speaker woon nga ñu ko waaw woon nga ñu aussi li ay manette la waaw d'accord on y va ak lan waaw ma ngi jaay ay man sama man malette sala doon mom da ngay malette lo xam né clé USB la dem kon légui manette d'accord ak lan waaw da ngay jaay comme offer offer 3.1 3.0 waaw amna DR3 bi d'accord man nga ñu won offer yi andal ak cameraman mon ko offer yi suñu xala ñu won len offer yi ngeen xol offer yi man na mu nekk lu ngeen di yitté wo voilà lan moy offer bi a plus bien la mom day dox ci salaire do ne xanga balax ak ci courant aussi boudé bi ci bab la mom courant day jël en même temps day am bluetooth bo ne xanga connecté ko ak sa téléphone bu légui di def carte wala keneen ah boudé bi mom tam dafa nek moy appartement 8000 mom tam deux bax lay nek day dox ci salaire en même temps day dox ci courant ah boudé bi mom moy télé yi moy led 32 pouces boudé bi moy install ici 32 ah boudé bi aussi led de la 24 bi 19 bi té yépp dañ ci am ay qualité yu bax yo xalé ku ñëw rek inshallah soxo dañ sét aha non mom la tax ko sét ndëg wax lay jàng xéewu sax ñu wax ak nga abdou waxtan wi ok bismillah comme star ici mo leen fa nek 32 bi bu dé 24 bi mom mo nek ni bu dé 43 bi mo nek ni waaw yépp ay qualité yu baax la yoo xam ne la ci nekk rek inshallah taala boo ko jëndee soxla dañ ci sedd bu dee offer jéeri D5 bi am na aussi 5 baaf yu guddi yooyu yëpp am na fi tey prix xéwal lay doon man tam am nañ ci ay lu wuté lu mucc ay d'accord yu wuté yu mucc ay am ngeen ko ci d'accord légui li moy sour légui won nga mën nga ñu wone yeneen produit ba clé USB yi wa clé USB yi am nañ ci mention bi original la carte SIM am nañ ci comme di commencé ba 64 giga yépp dafi am d'accord amna 4 giga ba 64 giga waaw 2 giga ba 64 2 4 giga ba 64 waaye wessul 64 giga non wessul 64 d'accord très bien 64 giga ko mom fa la clé USB yam waaw et tellement fofu la ñëmalé amul yeen wala aduna bi frem non instant bi nga xam nga ci bu 64 giga d'accord bismillah légui dañu xol carte mémoire carte mémoire 64 giga la yam non instant bi ñi ngi ci 32 giga amna 64 giga amna 64 giga d'accord mom fu mu jugué carte mémoire fi lañ ko liggé ci réew wa dañ ci liggé Chine nak di ko liggé Amérique di ko liggé fu bari bari ci réew mi d'accord légui dinañ dess xamna ci kanam kanam yeneen sa produit bayiko légui wañ ñu yi li lum doon mom ci écouteur la écouteur Samsung la original la mom tam bu neex bo xal boko deglu mom ñu soxal dañ la ko d'accord lo deglu ci son rek mom dina melni li ci son ci foray waaw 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 non dana for mais xam nga lu dugg ci bir nopp day adam xawa yam dal bala fu nopp ci mo ngi d'accord bismillah ñewal fi kon ci ko lolu voilà bu dé bouti bi ma comme limal don wax légui rek mom tam moy comme bima tak ni ñom nga bokku li ñu liggéey d'accord waaw dañu xaw wuté ci ay model mais yépp ay original yo xamné bañ ñu génné ko ñi jëru ñu génné caisse ko nit ñi xam nu mel d'accord da ko li écouteur la tamit wa écouteur bu tour la mom deux nopp lay doon d'accord deux d'accord très bien mom fumi bawoni ah fi lay baye ko sin la sin la jugge ah sin la jugge d'accord legui dama gis legui nit ñi xewal li mëna ubi
Samsung, iPhone, Tecno, Itel,
ngen tukki dem sin dem ci sino ne len ñun li lañ bëgg ñu défaral lëng lool ba du cher señ bi ba da cher nak waye ak comme niñ démé ni daan fexé ba woyé fa ko wax bo xamné tay képp ko xamné ay tuwo nak rek da nga jëtt ñu xamné da na sédd joxal inshallah man dama dégg nit ñu bari daan sino ay liñ jaay baaxu baye li ngeen jaay melul nonu wa xam nga sino ay liñ jaay baaxu da jé bari ño xamné xéer ñom ñoko bëgg comme lool waye ki liggéey lu baax mom boko liggéey lu baax mu liggéey lu da fekk na nga ne ko bëgg lu yomal ko xamne wut xay rek mom mo lay téel bo démé man nga defal lo xamne tay bo ñëwé ko ko laal rek moy lu ndax yeen bu ngeen démé sin da ngeen di mollu mi ngi melni kuy mollu rek waaw kay bu ko neex nga yow mollu defal ma ci suuf su bari wala nga defal ma ci ciment bari yeen seen mollu lan ma jëgëre bari ciment wala suuf wala béno ñu ñu mom xam nga ñaar yoy li ëpp rek lu baax da ngay fexé ba ñeñ li ci nekk li mu laaj nga jox ko ko bu ko andé tay mu nekk lo xamne lu yomba jëfandiko lay do est ce que Seigne Modou, nañ déglu tuuti xassaayit naan tuuti café yokkal ma bluetooth ma xol di jaay demi gros di jaay detail manam bu fekkee da nga yoro boutique fo amantene ci aduna bo ñewé di len la jaay waaw bu fekkee da nga bëgg tamit pour lo jëfëndiko manam am ben speaker bo déglo wala ben écouteur bo déglo wala ben airpod bo def sa nopp waaw loolu lepp dañ la ko jaay même bo do bëggee ben dañ la ko jaay bo ci bëggee mire dañ la ko jaay dañuy jaay gros demi gros di jaay detail waaw légui man nga wax nit ñi fan ngeen nekk ci Touba yeen ba ni ñi Touba fi ci marché Ocas fete 28 tout ci Alambay Touba yi ñu ko Seigne Mahamadam waxatal ñu dégg bu baax nga ni ñi marché Ocas
fi ci côté 28 28 à la mbacke touba yi ginaaw ko seigne mahamad ginaaw ko seigne mahamad fofu ngeen nek numéro téléphone mën nañ ko xam wa 77 571 0212 76 bu fekkee da nga bëgg a jot sëñ laat directement ci numéro mën ngeen woote ci 77 571 0212 wala 76 580 2102 am na tamit beneen numéro 76 491 1066 bu leen loolu rëccee numéro yi mi ngi affiché wu ci écran bi actuellement en direct. Sëñ laat Touba yéen fii rek ngeen ne Touba marché Ocas rek amul yéen boutique biir Touba. waaw pour le moment benn boutique yéen a ñëwagum fii ci marché Ocas Touba. waaye nag est ce que am ngeen mébét bi yeneen goxe Touba ngeen gën a jege askan wi. waaw loolu am nañ ci mébét bu baax a baax a baax sax. d' accord très bien ñu ngi ciy liggéey incha allah boo génnee Touba est ce que yéen a ngi ci yeneen dëkk yi. waaw yeneen dëkk yi nag pour le moment nii Dakar lañ nekkagum. Dakar ngeen nekk fan ci Dakaru. ñu ngi Dakar Colobane. d' accord kon yéen ñu yéen ñu nekk Dakar di ñu seetaan. su ngeen bëggee dem ci boutique Touba 28 mu ngeen dem Colobane wax leen adresse ci Colobane. centre commercial Cheikh Amadou Bamba. centre commercial Cheikh Amadou Bamba. boo wàccee ci gare Thiès bi rek. porte Colobane bi ngay jàkkaarloo. mën ngaa tudd tout droit. ba ci fond bi rek foofu mooy. ba ci fond bi mooy centre commercial Cheikh Amadou Bamba. jox leen numéro wala même numéro bi la. waaw non du même numéro yi nag. d' accord waaw d' accord léegi kon après ñoom seen numéro dañu affiché ci écran bi tamit. bisimilah bisimilah laaj jox leen ko. waaw numéro yooyu mën nga cee woote. 77 937. 937 50 98 très bien. waaw am na 70 679 45 50 très bien. waaw am na 66 589 53 73 très bien. kon ma gën koo tënkal mbooloo bi ñu gën a xam numéro yi donc bu ngeen bëggee jokkoog Touba 28 bi nekk Touba ngir am lépp luy accessoire. ak matériel électronique ci gros demi gros ak détail. mën ngeen woote 76 589 53 73. boobu mooy numéro Tigo bi. am na expresso tamit 70 679 45 50. wala ngeen woo Adama ci 77 147 60 99 wala ngeen woo Djili ci 77 937 50 98. très bien. waaw léegi njëg yi moom newoon nga njëg yi nooy na. waaw di ngeen leble. leble waaw. bu leen leble suñ bay jaxaat nee na leble baaxut loolu moom buñ ci dugg. waaw horaire yéen la ngeen di ubbi yéen la ngeen di tëj. waaw ñun nag xëy na ñu commencé 7 heures. 7 heures. waaw 7 heures 7 heures 7 heures du matin. loolu teelut. waaw c' est ça xaw na teel nag. ak clients yi. waaw 7 heures waaw ñu soxlaa faaw ñu def loolu. waaw d' accord 7 heures waaw. 7 heures ngeen di ubbi. waaw 7 heures ngeen di ubbi. ba ban heure. dañ fee nekk nag souvent ba 7 heures ba 22 heures yi. di ngeen pause. waaw pose na moom ñu fekk naa yaa ngi ñëw moom. waaw léegi kon sëñ bi fii moom mooy Touba Mbacke. loolu moom benn particularité ci dëkk bi nit ñi dañuy teel a jug. xam nga julli fajar pare te daal day xaw a xorom léegi dañuy bëgg seen client yi dañuy jugee ci yeneen gox yi ñëw di leen xaar. ñu teel leen a libéré moo tax 7 heures la ñu ubbi. dañu fi nekk tamit ba 22 heures lépp ngir. mën a satisfaire client yi. léegi li ma la bëgg a laaj sëñ laat mooy nit ko client boo xam dafa nekk Kédougou. wala mu nekk Tamba wala mu nekk Casamance. est ce que moom mën naa toog Casamance. wala. ne dama bëgg teel bagage. loolu mën naa nekk. léegi bu ko defee est ce que bagage yooyu léegi nan lay def ba jot ci. wax lañ ko mu leer. waaw loolu yomb la. mi nga xam da ngaa nekk fu mel ne dëkk yooyu mu wax. ba ci Gambie ak fu ma doon
lol moy suñu mission ñun fi ci marketing tv ñi nga sante tamit wa Touba 28 ñi nga xamanteni dalal nañu café gu neex gi tamit café gu neex gi ak nekk yu neex yi ñu jox lol lepp day nekk lo xamanteni bi day wanane marketing même bo nekké bol bol da ngay xam lu moy marketing marketing moy téru téral gungé té bu ngeen xol sax amna sax fi li ñu wax service service moy nga tok fa nga tok né nangam la bëgg ñu won envoyer image par WhatsApp né nga ñu ko def wala ngeen envoyer ko ci internet mu xol bëgg né nangam mu fay ñu livrer ko loolu lepp ay xéet yi innovation yo xamné amna fi ci mbokk yi bawol bawol ko seen daal ñu lay sant dila gëreum dila jox dig da xamna dara ñoo inshallah baana dere jere ci dere ko dere bayla merci dere Thank you.